salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk yi safoo di seetaan seen chaîne la Message TV nuyu nañu leen ziar nañu leen xam ngeen ni seen chaîne la Message TV musul dañ di ànd ak yéen ci bépp programme boo nga xam ni dafa aju ci wàllu diine tey ba tey xam ngeen ni tey vendredi di tolloog le 25 mars 2022 di tolloog bis bi nga xam ni suñu maam Serigne Babacar Sy ci la làqoo dem bàmmeel tey nag ñoo ngi fii ci Tiwaawan al Mahrousa a daairatul mustarshidina wal mustarshidaat nekk di dundal bis boobu ñoo ngi woon fii ànd ak yéen ci hadratul juma bi ñu def taysir jàng xilaasu zahab bi jàng li nga xamante ne aussi tamit moom mooy suñu hadra suñu maam Serigne Babacar Sy nag ku ne xam na ni nitu yàlla la woon bokkoon ci al aarifuna billah Serigne Babacar ku ko wax góoru yàlla goo nga xam ni biiram sete noonu la bitam sete Serigne Babacar Sy ku ko wax xam ni nitu yàlla la boo nga xam ni li maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy wax ci moom rek moom moo ci nekk abuna Abu Bakrin wa in kaana fi lxab radina bihi cheikhan ila axiri dahri même su fekkee ni moo ngi ci biir bàmmeel bi tamit teewul mu nekk suñu sëriñ di suñu wasila comme ni mu waxee ni keroog bis bi nga xam ni ci la suñu maam Serigne Babacar Sy demee bàmmeel mu ne ajaban li maana alkainati wa sirriha ajaban li kulli xaqiqatin lam tushhadi ajaban li yawmin qad raaytuka musdalan fi xafratin ajaban li bahrin mulxidi mu ni musuma gis lu ma musa yéem ni keroog bi ñu dugalee Serigne Babacar Sy ci biir bàmmeel mu ni keroog moom man Cheikh Ahmed Tidiane li may dëgër keroog moom yéemu na lu tax ma yéemu ndax wa nazartu wa dunya amami ma biha ardun wala shajarun wala shay'un buddi illa darixuka mu ni keroog bi ma xippee sama bët di xool dafa mel ni ci àdduna bi dara taxawatul lu dul bàmmeelu Serigne Babacar mu woyaat ko feneen ni ko bayni wa baynik yaa darixal amjudi ahdun yasiru ala tarixi tajaddudi fala in aytu fakal xayaalu tazuruni wala in abaytu fa rahbati fi lmashhadi mu ni sama diggante ak Serigne Babacar Sy mu ni kóllëre goo nga xamante ni tabarkàlla kóllëre gu yàgg la mu ni te li lay yéem boo demee ci rawdu Serigne Babacar Sy lenn rek nga fay sentir mooy peru kurus yu naan taj loolu rek nga fa mën sentir wala nga fay sentir benn tabarkàlla xeetu nasim bu sedd boobu nga xam ni miin nañ ko ci bàmmeelu nitu yàlla yi nga gis feneen tam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy wax fa ni bi abi bakrin xalifata malikin samanan wa fi xaqil majidina samina nga xam ni moom dundam yëpp moom Cheikh daf ko incarné léppam daf ko niru ki nga xam ni moom mooy Serigne Babacar Sy tey nag ñu nekk fii ci Tiwaawam sëtam boobu nga xam ni mooy a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Ahmadan al Maktoum ànd ko ak njabootam di dundal di ñaanal seen maam suñu maam Serigne Babacar Sy waaye mu boole nu ak suñu responsable maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Moustapha ñu gën ko xam ci capitaine ñu toogandoog moom fii ci bis bu sell bi di dundal li nga xamante ni moom mooy rendre hommage boobu nga xam ni dañu koy ñaanal suñu maam Serigne. ci waxtaan bi trop macha allah xam na solo macha allah le fait ñu ñëw fii xadara mu tombeek le 25 mars mu tombeek bis bi Serigne Babacar Sy génnoon àdduna képp koy mustarshid boo xoolee tey xew-xew bu mag am na mais ñëpp a ngi fi di wane ni ñun suñu cofeel ci góor gi du deñ ba faaw di jaajëfal mbokk waa le Message TV jërë ngeen jëf. waaw asalaamaaleykum rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki daara ji yëpp waaw di kontaan si bésu tay bi di ñaan yàlla ki ñu fi tax a daje muy Serigne Babacar Sy yàlla di gën di yokki leeram bi mu tax si barkeem ñun nag kontaan bi moom ñu ngi ko doon wax ak ay yéene mbokk sànq ñu ni tey moom maam c'est le capitaine dañu defal lu rëy moo dañuy organiser xadaratul juma ba pare organiser lu xaflatul musiqa arab ar ruhiya
maanaam concert boo xamante ni dafay alimenter suñu ruux muy dellu si comme li ñu doon wax domaine spirituel comme tey ñoon daal loolu lañ gis ne actuellement nii mooy li nga xamante ni moom moo ñu fi bàyyi moo ñu fi moom aussi moo ñu fi tax a daje man nag dama ñu di wax si waaye daal li ñuy ñaan mooy Sëñ Moustapha Sy yàlla gën ko sàmm lu mu ko sàmm doyul lu mu ko aar doyul suñu capitaine tamit yàlla na yeggani yoon yàlla may ko kartan musal ko si lépp lu mu mën a doon la mag ma waxoon yàlla na yàlla laaxa ko fa mu laaxa boppam incha allah ñu ñaanal Message TV yëpp yàlla dem ba def ko télé incha allah. àndoon ci ak seen chaîne Le Message TV ñu joxaat leen dig daje xam naa ba beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.